kër soose def leen ni loxo fa kun aqizan yaaya sayyidi bi yadi. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour Serigne Mame Khalifa Sy ak mboolem jabootug Seydi Hadj Malick Sy ci njiital Alhaji Oumar Sakho xalifa Mame Abdoulaye Sakho ak Serigne Habib Sakho xalifa Mame Elimane Sakho Serigne Bassirou Sakho xalifa Serigne Mouhamadou Fata Sakho ak mboolem jabootug Alhaji Mouhamadou Fata Sakho ñoo am mbégte di fàttali di yëgle ak di woote bés bi nu jagleel at mu nekk Alhaji Mouhamadou Fata Sakho ca Kër Socé département bu Kaolack muy gàmmu annuel El Hadji Mouhamadou Fata Sakho ren ñu di ko amal samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 2023 ca Kër Socé département bu Kaolack muy 74e édition bi programme bi di tàmbale ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février 2023 17h ak xadratul juma samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 2023 di bésu gàmmu gi bu nu xëyee wàcce ay kamir def ko addiya El Hadji Mouhamadou Fata Sakho ñaanal ci Ibrahima Sakho nekkoon secrétaire général ministère de l'intérieur 13h ba 15h bernde yi 17h cérémonie officielle bi guddi gi gàmmu gi ka koy taxawu Alhaji Sega Sakho ibn Alhaji Ibou Sakho jàngkat ba Moustapha Mboub ak ñamuy àndal ci teewaayu Serigne Habib Sy Mansour ñu di ko yëgal son excellence Macky Sall président de la République soxnaam Marème Faye Sall premier ministre Amadou Ba ministre de l'intérieur Félix Antoine Diome gouverneur de la région de Kaolack préfet département bu Kaolack sous-préfet arrondissement bu Ndiédiène di ko yëgal mboolem jullit yi mboolem taalibe cheikh yi ci biir réew mi ak bitim réew mboolem këru diine yi mboolem soppe yi ak dëkkandoo yi rawatina waa Kër Socé ak li ko wër bés ba ngoog 74e édition gàmmu El Hadji Mouhamadou Fata Sakho samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février 2023 ca Kër Socé département bu Kaolack ñu ñaan ci yàlla ci barki Seydi Hadj Malick Sy ak ci darajay borom bés bi képp ku ko teewee mu doon sak pajum aajo ci tedd ngay yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أيوة أجمعنا سلام أيوة ربنا كسب سن باب كرسي